askan wa dëkkee pël ga Fatick fa nga xam ni fa la Macky Sall cosaanoo ñoom di bégguñu dara ni ko waral mooy dañ leen a bañ a jox seen carte d'identité numérisée ndax nee nañu seen carte boobu dañ ko takk ay brassard rouge ba mu fees. fii ñi nga xam ne ñooy joxe carte d'identité yi dañuy wër ci koñ ci chef de quartier di joxe seen i carte d'identité ñu ñëw fii ne duñu jox suñuy carte d'identité ndaxte dañ fay takk ay brassard rouge joxe carte d'identité ils sont apolitiques est-ce que yoon la ñu téye suñuy carte d'identité bay wax waxu voté ñoom duñ ay politiciens bu ñu demee ba ay politiciens di joxe carte d'identité kon dëkk bi est-ce que dëkk yoon la mais suñu carte d'identité yi ñu andi ba ci suñu koñ yóbbu ko ndax suñuy brassard rouge est-ce que loolu yoon la. li waral ñu takk seen brassard rouge yooyu nag wax nañ ko. xale yi liggéeyuñ jigéen ñi amuñ financement suñu yaay yi ñoo fi doon cotiser Macky Sall di def ay niroole jigéen ñi fi nekk demal nañ Macky Sall ba war a tas seen sëy ndaw ñi dem nañ ci seen i politique bañ nar ci ñàkk seen bakkan loolu lañ mën a doon Macky Sall. ici y a des diplômés y a des gens yoo xam ne dañoo qualifié si seen liggéey. ñoom nag fas yéene wu ñoo bàyyi takk brassard rouge yi jaral na leen sax ñu bañ a wote te it nee nañu duñu tertu ji Macky Sall altine ji di ñëw ñu koy séntu ca Fatick. fañ nekkoon démb ak barke démb tey lañ ci gën a nekk. président bu ko déggee yoon ci boppam tegu ci kaw ñi nga xamante ne ñoo ñëw fii pour yëkkati brassard pour bañ a ñoo jox suñuy carte d'identité dem ak moom ne ndax dañu fay takk brassard rouge yi dañoo bëgg yoon saafara ko nu mu gën a gaawee. waaye nag feeg boobu aljaa ngi gën a yéeg ci askan wi nga xam ne ñoo dëkk ak Macky Sall quartier bi nga xam ne fa la bawoo ci Fatick.